بعد العزبلة وبعد البسملة وبعد الحمدلة وبعد الله وقلا buur bi ci sa turu mu nit lay tàmbalee ku mel ni kii nga jël fan laa koy jëlee buur bi ci sa turu mu nit lay tàmbalee ku mel ni kii nga ma jëlal ma koy jëlee ba ñu ko ne neel géej tey jëfe ndigal booba la maam ni woon géej gi di jëfe ndigal ba ñu ko ne neel fi géej gi tey jëfe ndigal booba la ni fi woon géej gi te daan jëfe ndigal donte damay tere dëjjitam dama koy dëj waaw donte damay tere dëjjitam moom dama koy dëj te ku ma ko dëjle ku mu sa koo ni du mu sa dëj li tax ma koy dëj maa ko xam ba ren di déwét 19 juillet 2020 danañ ma seen foo xam ni du képp ku jóg man faa dem waaw ku dul ku mel ni ku sëtoo ci Ahmadou Dem maam ma doon métit yu dee danaa la jooy mel ni jigéen di yuuxu ca kaw te naan wóoy waaye nga baal ma àq maam yaag sa njaboot te ci ndaayaan mu ndaw ma nga mujjoon a boot li ko waral waaw ma bëgg ñëpp xam ne rek donte damay tere dëj itam moom dama koy dëj waaw te li ko waral nag moom soobee yàlla liñ ci war a xam bu dëj ba dinañ ko xam leneen la ca des nag moom yaay daal fas yéene dama koy dëj daal fas yéene naa ko dëj waaw ci àjjuma ji fii mu diju woon bi kër Seydina Ousmane fii ci Daaru Muxti waaw ma ko fas yéene dëj barakallahu